bismillah ñu dellu si waat weddiwaat ginnaaw biñ bëree bër gu yàgg waaye nag xam ngeen ni ñun donga daara yi moom bër moom suñ mbiral dañ koy bëgg lool waaye nag alhamdulilah ñu ngi fas yéene tàmbaliwaat te ñu ngi koy fas yéene tàmbalee lu tedd muy siira woyal bindub siira bi nga xamante ni ci Xuratul Absaar lañ ko doon jànge ngir barkeloo ko ci ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lu nit di tàmbalee kon ñu tàmbalee ko ci bindub siira woyal ko ci nag ci tee lañ ko daan jànge rek Xuratul Absaar summa ila Shaami maa al amr taxal wal umru fi thaalisati al ashri daxal fa raddahu xawfan min al yahudi alayhi ahlul makri wal juhudi mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al Mustafa tukki woon na Shaam ànd ak amam mooy bàyyi taxam bi mu nekkal mooy Abu Talib booba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fii saalisatil ashri daxal dugg na ci fukkeelu atam ak ñett xam nga ne kon boobu gone la àndandoo rek lay mën a nekk waaye boobu mënta tukki boppam Abu Talib commerçant la bu mag daan yóbbu ay commerce ci Shaam ak fu bari am na yoon bii da ko yóbbaale woon ba mu demee yoon wa yàggut ndax Abu Talib dafa ñibbi si delloo ko ngir ragal ci moom moo tax mu ne faraddahu xawfan min al yahudi alayhi ahlul makri wal juhudi mu delloo si ko ngir ragal yahudi yu ñàkk solo yi juif yi pexeel ko yahudi yi nga xam ne borom yi pexe lañ borom yi war lañ borom yi weddi lañ mën nañoo weddi ku baax ci ku ne xam ne Yonent bi mu nekk xale la tàmbalee feeñal ak kéemtaan moo tax kon danañ wax xisa bi tax mu delloo si ko ba muy dem Shaam wax na ne fukki at ak ñett la am fukki at ak ñett yu tegal ñaari weer ak fukki fan ci ne ko borom xam-xam yi waxee borom xam-xam siira yi mi ngi àndoon ak bàyyi taxam moo ko yóbbaale woon kon du woon yoonu boppam Shaam mooy fan lu yaatu la jamono ji Shaam lu yaatoo la daanaka rek réew yi arab yi bare bare dugg na ci Syrie gi ngeen di dégg ci capitale bi di Dimashq Lubnaan Beyrouth Ordon ci ngeen ko xam ñun ci Jordanie ak Palestine gii nga xam ne capitale mooy Quds Sharif walla ko foofu réew yi yëpp dugg na ci fi ñu wax Shaam fi taxoon arab bi naan Shaam lu xawoon a yaatu la am na sax ñu koy gën a yaatal ba bëri ci boole feneen waaye suuf si yaatoo la daanaka daal dañ ko daan wax rek day tàmbalee ci chimal Nahil Furaat ba ci chef jazirat Sina ni ko doon ba tey tàmbalewaat ci chimal Sahara al Arab ba ci saaxil Bahr al Abyad al Mutawassit nga xam ne daal macha allah kon fa la Yonent bi demoon commerce ànd ak bàyyi xam boobu yóbbaale ko li taxoon mu yóbbaale ko xam ngeen ne Abu Talib bëgg gu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Yonent bi nekk xale bëgg koo xaj gis na ne mu nar ko mu mal ne ku nar a demaat ci commerce gi wut yóbbu am njaayam gis Yonent bi ni mu niroo ku nar a maanaam ñeewante na ko ci bàyyi ko fi daal xam naa gis na ci Yonent bi it ne bu ko bàyyee dana wéet Yonent bi moo tax kon bi mu waajee waajal ak coggal gu mag def ci commerce bu bare bari jëm ko ci réewu Shaam yooyu ma wax bi mu demee ba bëgg a dem bi mu xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli haal Yonent bi wan na ko ne daal bëgg na maa dem maam dana wéet wala yu mel noonu mi ngi mel ne rek ku doon dem fenn tey sa doom ju ndaw di la toppaloo yooyu gis nga ni ñu koy ñeewante nga xam ne même bu dee foo ko bëggut yóbbu it boo sañoon da nga ko yóbbu da nga ko ñeewante loolu waaye nag Abu Talib moom yëmut ci loolu da koo far jël yóbbaale ko mu ànd ak coggalam googu mooy gileemam yooyu commerce am nga yóbbaale ko ànd ak moom yóbbaale ko nga xam ne daal li mu bëggoon dëgg-dëgg rek comme ngeen ko xamee Abu Talib bëggatoon a tàqalikoo ak moom ba mu génnee ànd ak moom ñuy dem ba ci àgg fi ñax Busra bi Saad nag ci Shaam la bokk bañ demee Busra amoon na benn kàngam bu mag a mag raahib buñ daan wax Buhayra raahib ci ñoom mooy seen borom xam-xam yu mag yi nga xamante ni dañ daan wéet di jaamu yàlla ci xeeti ay sawma am mooy néeg yu ñu leen beral raahib ba ku yéemu la woon nee nañ Buhayra la tuddoon ci ulama nasaara yi la bokkoon raahib ba bokkoon na ci xam-xamam bi mu xam mooy jamono yiñ toll yàlla dana yónni ab yonente nabi yu axiri zaman dana ñëw bokkoon na ci xam-xam mu xam ne yonente boobu ci arab yi lay bokk moo tax nag muy xool rek coggal gi ñëw ñuy jaay si indi seeni marchandise ku ci ne da ci daan xoolaale naan ndax dana ko ci gis benn yoon nag bi yoon wii ñuy wax nag am lu mu seetlu gis ne coggal gii bi ñu ñëw mooy Abu Talib ak ñi mu àndal gis na ay niir yu wàcc am ku ñu keral mu ne waaye lii lan la gis na yu bare daal ay mandarga mu ne Yonent bi ñu doon wax de kon dafa mel ne mi ngi ci mbooloo mi
raahib booba mooy bu xayraa mooma di ko yéemoo bis mu ne woo coggal mooy Abu Taalib ak délégation bi mu àndal mawkibam ne leen dama leen a bëgg ganale te xam nga loolu mu yéem leen loolu ñaan waaye lii deen waat kii nga xam ne boo ko musaa romb sax doo wax ak moom ci saw ma am lay nekk rek di jaamu yàlla am nga xam ne boo musaa bëgg wax ak moom sax du la ton tey na mooy dañoo bëgg a teral ala kulli xaal mu sonal leen neen damaa bëgg ngeen ñëw yéen ñooñu Abu Taalib ak ñu àndal ñoom ñëpp ñëw ba ñëwee muy seetlu ngir bëgg xool ndax li ko gën a yitteel mooy ndax lim gis ci téere mi yooyu mu doon jàng ak liñ ko wan ndax kan la ci ñii waaye yonent bi booba ngir ak ngoneem tax na ñoom ba ñu ñëw ñu bàyyi ko fa comme li nga xam ne baaxoo na am rek boo àndee gone mën nga koo bàyyi fenn mu toog di la xoolal bagage yeeg wala nga bàyyi ko fenn ndax doo sawar di ko yóbbu fu mag ñu nekk àndaale wu yonent bi ngir nekk li mu nekk gone raahib bi mu xoolee xool muy bu xayraam moom gisul yonent bi gisul ki mu soxla woon daal di ne yéen xaar ngeen faa bàyyi kenn ñu ne ko ab xale rek lañ fa bàyyi mooy déet na ñëpp ñëw man kat yéen ñëpp laa jubloo teral ba yonent bi duggee rek mu seetlu ko xam ne kii la woon wër bokk na ci li mu ko xàmmee li ñu xaatamu nubuwa xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ jàng chamail ne li ñu xaatamu nubuwa amoon na ci diggante kati fay ne mi yooyu daañ ko jàng insha allah wa bayna katifayni wal aqrab ilal ay shari xaatamu nubuwati jala daañ jàng mooy lan ab kutumbal la bu xorom boo xamante ni daf mel ni kawar moo ci sax nga xam ne comme na mu ko xamee woon ci téere rek mu laaj Abu Taalib ne ko waa xale bi kan la lu ngeen demee Abu Taalib ne kii sama doom la mu ne ko déet kii di bàyyam dundut mënta nekk Abu Taalib doon ne ko waaw kii sama doomi mag la sama doomi mbokk la baayam dafa faatu bi muy faatu yaayam dafa toll da ko ëmboon waaye ji ne ko raahib bi ne ko wax nga dëgg ne ko xoolal li ma lay dénk sa doomi mbokk mi delloo ji ko ci saasa te nëbb ko bala ko yahudiyee jekko wallahi buñ ko jekkoo xam ci lu mel ne li ma xam daañ def ci moom lu bon ndax kat sa doom jii kat ku réeree la borom sha'an azim mbir mu tedd la kon nag gaawal delloo ji ko bu baax a baax delloo ji ko loolu laa lay conseil Abu Taalib daal di gaaw waaj def ay waajtaayam wu gaaw pare li mu doon jaay ak yëpp gaaw ko àggale ngir ragal daal koy gaaw yóbbu ko itam delloo ji ko waat ko Makka kon lii moo waral seen yoon wi lii moo tax mu gaaw moo tax mu gàtt borom xam-xam yi sax dañuy wax ne ba tey raahib boobu woowoon na kilifa yi jóge woon Quraysh yëpp ku ci dul Abu Taalib ne leen maa ngi leen di ñaan de seen doom ji kii ngeen àndal xale bi lu mu yàgg-yàgg bu leen ko yóbbu Róom ndax kat waa Róom buñ ko gisee ci melokaanam wi ma gisee daañ ko rey moom xam naa raahib bi mel na ne ku aju woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni gis na ko raahib boobu bu yéemu la wax naa leen ne bu xayraa la tuddoon wax naa leen ne mi ngi fu ñuy wax Bosra la nekkoon ci Sham nekkoon ci saw ma am di jaamu yàlla moo gisoon loolu moo ko déewoon Abu Taalib ba taxoon Abu Taalib delloo ji ko ku siiwa siiw la am na ñu ne foore la woon bu bokk ci yahudi Tayma am na ñu ne it mu ngi bokkoon ci yahudi ñi daan wax Abdul Qays ala kulli xaal ku siiwa siiw la woon bu xayraa la tudd loolu mooy li gën a wér am na ñu ne Jirjiis la tudd loolu moo waral tukki Abu Taalib bi loolu moo waral mu delluwaat